magistrat bi ci droit ba yegsi au pouvoir ñooñu ñoo toog tey nit lépp luñ fi fekkoon te muy kuréel muy sart muy yoon ak démocratie bu taxaw danañ ko yàq daaneel ko pour fexe ba ñoom kenn du leen mën a remplacer lu dul moom mi ko bëgg te bëgg def 3e mandat mu def ko wala mu tànn keneen ku ko neex mu defal ko ko waaye moom mu bëgg itam ku ko neexul wala ku mu bëggul nga remplacer ko ci opposition mu faagaagal la yàq la dàq la tuumaal la taqal la tëj la bu ko mënee loolu mooy taxawaayu kii di président Macky Sall ci réew mi loolu nag bu amee cim réew taxaw dafay daal di jot fii ñu nekk di Ziguinchor kii ñuy wax Ousmane Sonko mu ngi fii di leader de l'opposition sénégalaise du lu ñuy laam-laamee démb ak barki démb lépp lu Sénégal soxla ci taxawaay ci xeexal ko ci démocratie ci état de droit ak république bi mu duggee ci politique ba léegi mu ngi ciy def kéemtalaay kattanam ànd si ak ñii nekk ak moom di ay gor ñu ànd ci politique ànd ci ngor nekk ay alliés lépp lu mu laaj ñu def ko te dara waralu ko lu dul taxawal réew mi taxawal Sénégal taxawal Sénégalais yi mu def ci sacrifice bu nekk li Ousmane Sonko daj ci politique li mu ci duggee ak léegi ñu de fekkewuñu la nekkoon 1960 wala avant loolu wala la ca topp waaye du ma ni amul mais ñun gisuñu ko politicien bu daj lu toll noonu ci diir bu gàtte noonu amul lu ñu ko bàyyi ci déstabilisation psychologique personnelle ci agression physique ci intimidation ci persécution moom persécution partem persécution njabootam persécution mbokkam ay am di jàmmam bàyyiwuñu kenn loolu lépp dund na ko démb ak barki démb di ko dund tey stoïquement avec dignité ñoo ngi dégg ñuy laam-laam yi di wax naan Ousmane Sonko nga Ziguinchor dafa bëgg a soustraire à la justice dafa bañ a wuyu ji justice dafa bëggul wormaal institution yi dafa bëgg toog fii laqatu fi bañ a dem Dakar ndax bëggul ñu juger ko en tant que citoyen waaye kuy waxal yàlla kuy waxal dëgg ku suivre Sénégal ni mu doxe ku suivre taxawaayam donte bëgguloo ko donte àndoog moom war nga koo nangul ni képp ku ni dafa bëgg a soustraire justice wala dafay daw bu ñu ko woowee du ñëw waxaloo yàlla wala waxoo dëgg ndax les faits sont têtus bu ñu remonté ba mars 2021 bi lii amee honorable Aïda Mbodj yi nii toog ñu jóg sos kuréel bu tudd M2D ni lii ñu ko bëgg a def du moom rek lañ ko bëgg a def démocratie Sénégal la ñu bëgg a nërmeel ñu taxawaay bi ñu waroon am justice convoqué mu ni député laa du ma dem te génnewuñ sama malaanum kiiraay bu député te amoon ci dëgg Aïda Mbodj mi dina ko confirmer bi nit ñi jógee partem jóg wax ak moom ñun ay alliés jóg wax ak moom ay avocat wax ak moom askan wépp wax ak moom ne ko ñëpp yow lañu àndal demal rek nga wuyu ji bu leen may li ñu bëgg dafa déggal askan bi dafa bëgg jàmm bëgg daal ci réew mi mu dem répondre ca woote bañ ko woote le 3 mars 2021 mu ne ci yoon wi ñoom ñu gazé ko bloqué ko violenté ko jàpp ko yóbbu ko gendarmerie section de recherche ba loolu weesoo bépp convocation bu ñu ko fi convoqué moom Ousmane Sonko dem na ci ñetti weer convoqué nañ ko ci juróom-ñaari yoon amul benn bu mu ci dem yéen a ngi fàttali ko bi ko juge d'instruction woowee dem na wuyu ji ko bi ñu ko woowee confrontation dem na wuyu ji bi ñu ko woowee ci procès yii ngi tegaloo yu Mame Mbaye Niang dem na wuyu ji amul benn bu mu ci demoon à part bi nga xam ni toj nañu oto sonnal ko gazé ko ba ñu naan defal nañ ko substance toxique boo xam ni jàpp na nañ ni mën na sax am njeexital bu bon ci wàllu santé mu tëdd ci lalu hôpital ay médecins génnee certificat médical ñu ni kii mënul wuyu ji justice jour boobu ñun ñii ñu ngi ci biir salle bi toog jour boobu rek la fa ñëw à part ça saa yu ñu ko mësee woo dem na wuyu yi waaw ku def loolu qui peut le plus peut le moins koo xam ni saa yu la woowee dem nga wuyu ji ñi naan wormaaloo justice waxuñu dëgg ñi naan bëgguloo ñu juger la waxuñu dëgg ñi naan bu la tribunal woowee doo dem waxuñu dëgg la vérité et les faits sont têtus mooy saa yu ñu ko woowee dem na
waaye bu fekkente ni bu ñu la woowee saa yooyu génn xanaa nga nekk sax sur homme man Ousmane Sonko je me demande comment il fait pour s'en sortir ba stable ba garder son équilibre yàlla may na ko ci côté boobu parce que bu fekkee boo génnee sa njaboot say doom say soxna lu ñu tuuti tuuti ñu barricade sa koñ ñëw sa kër salfaañe quartier bi say doom du ñu jàngi sa yaay du nelaw say mbokk du ñu nelaw sonnal képp koo xam ne nii bëgg na la loolu daf koy dund saa yu ñu ko convoqué saa yu ñu ko convoqué mu dugg ci otoom di dem ñu gazé ko lacrymogène ak danger risque yi ci nekk ak mettit bi ci nekk bloqué ko ci corniche bi cassé otoom vitre yi mënoon na daanu ci kawam gaañ ko lor ko humilier ko la ñu bëggoon jaxase xotti ay yéreem salteel ko jël ko dugal ko ci fourgon blindé ba nga xam ne ña ca nekk ñoom ñëpp a casqué masqué ganté doo xam ñan la kooku du humiliation ak toroxal nit ak sonal vivre na loolu koo xam ni saa yu ñu ko convoqué muy dem dëkk bi yépp kenn du mën a circuler ndax ñoom jàpp nañu ni bu génnee ay mbooloo topp ko te woowul daanaka lu dul sama partisan damay dem justice procès yépp c'est des procès publics ku mu neex ñëw booy xool dans l'histoire président Abdoulaye Wade ñun am na lu ñu ci fekkee tuuti saa yu ko justice ba see convoqué président Abdoulaye Wade jóg képp ku ko bëggoon ak kuy sympathisant ku ko xam da nga daan jóg gunge ko mu dem loolu ka fi nekkoon président à l'époque daanaka ko toléré Abdoulaye Wade di ko def bi fi Abdoulaye Wade jógee bu ñu jëlee rek moom président Macky Sall bi ñu ko fi woowee muy dem wuyu ji prison police centrale à Dakar dafa jóg jaar Sandaga amul woon mbooloo amul woon nit moom ñu ko topp ci parteem waaye fa la jaar taxan na fa tuuti la ba fa am akas néew ñu topp ko mu dem wuyu ji Abdoulaye Wade toléré ko waaw pourquoi mu ne bu woowee Ousmane Sonko bu jógee di wuyu ji te di leader politique ay nitam du ñu jóg topp ko gunge ko bu ñu bëggoon jàmm dina souffrir ni leader de l'opposition la bu jógee di dem ay nit danañ ko topp mu bàyyi ñooñu ñu dem parce que Dakar waa yi sénégalais yi comprendre nañu ni loolu bu dee am ci dëkk bi ci benn matinée mën nañu comprendre ni circulation bi mën na perturber ba bis boobu jeex parce que c'est pas n'importe qui va répondre à la presse loolu nag bu ko dee dund ñu bëgg ñun firndeel sénégalais yi ni en aucun cas et en aucune manière et kenn du dégg ñu ne la Ousmane Sonko nee na lii bu ñu ko ci woowee procès suba bi du ñëw au contraire bi mbir mi amee ba léegi mos ngeen ko dégg mu naan je veux que procès am yàgg na ko wax waaye bu fekkente ni nit ki garantiruloo ko un minimum de sécurité physique sécurité morale sécurité judiciaire moo xam ne bu génnee nga lor ko physiquement boo ko yóbboo ci kii doo respecter ay droit da nga salfaañi justice pour condamner ko pour toroxal ko joxuloo ko benn possibilité joxuloo ko benn option pour mu ñëw taxaw nag benn doomu aadama nag bëggul ñu lay toroxal bis bu nekk di la sonnal di la violenter di la gazer di toroxal sa famille foofu la Ousmane Sonko toll ak état bi di Sénégal du ma wax sax état bi mais Macky Sall mi nga xam ne moo nekk à la tête de l'état te jàpp ni moom mooy l'état alors que moom du l'état du Sénégal c'est le président de la République ci moment bi ñu ko élire bu moment bi ñu ko élire jeexee dafay dem yoonam lii mooy li fi xew du leneen Ousmane Sonko bépp leader bu toog fii dinañu jël parole ñoom ñëpp ñu wax ko ak ñi fi nekkul te bëggoon fee ñëw ñoo koy apporter un soutien ferme un soutien déterminé et un soutien permanent ci lii mu nekk te ñu xam ne du dëgg du yoon teguwul ci benn charte teguwul ci règle teguwul ci dara donc loolu mooy li ñu bëggoon ubbee pour ma camper rek le décor su ko defee ma jox suñu frère Birame Souleye Diop mu bokk ci parti Pastef comme ni ngeen ko xamee mu ñëw sànni ci kàddoom su paree ñu jox le président Malick Gakou mu sànni ci kàddoom su paree ñu jox l'honorable Linguère Aïda Mbodj moom itam mu ñëw tëj conférence de presse bi su fekkee am ngeen ay yu ngeen ci bëgg a laaj ci question ñu tontu bu dee amul ñu daal di koy tënk foofu daal di dem donc di leen di sant di leen gërëm ma jox Birame Souleye mu intervenir bi da mën nga ñëw.
asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen journalistes yi nga xamante ni malgré saxaar si malgré gaz lacrymogène wuy ngeen romb mbedd yi ñëw fii toog pour jàllale suñuy kàddu yi nga xamante ne bii moom lañ bëgg a jébbal Sénégalais yi ñun ñi toog fii tey dañuy njëkk a yëkkati suñu kàddu ci turu président Ousmane pour remercier bu baax a baax responsable yi nga xamante ne bii ñoo jël ci seen temps bàyyi ci seen i itte ak ci seen i farata ñëw fii pour exprimer seen soutien au président de Pastef le maire de Ziguinchor le président Ousmane Sonko. loolu nag ñu ngi ko ànd ak tous les militants de Pastef de Ziguinchor de la région naturelle de la Casamance et du Sénégal tout entier pour wax leen ne leen dal leen ak jàmm fii seen kër la Ousmane doom la frère la ci yéen ñëpp kon ñu ngi nangu seen accompagnement ñu ngi nangu seen massawu ci coono yi nga xam ne moom lañ teg suñu président. ñu ngi tamit remercier bépp leader boo xam ne sa yéene ak sa xel yëpp mi ngi ci suñu jotaay tey ndax xam nañ ne du ci jeex ñoom ñëpp ñu ngi woote ku ci nekk di wax ni ñii seen vol après lay ñëw ñi bëggoon nañoo ñëw ñëpp ñu ngi leen di remercier di leen sant bu baax a baax di wax ni seytaane rek seytaane ak waaba jiiba kese mooy laaj lan la Ousmane Sonko def Ziguinchor rambaaj kese ak ku jaxase kese ñooy taxaw di laaj di posé question lan la Ousmane Sonko def Ziguinchor man mii Birame Souleye ba ma génnee kaso bëgg a làqu yi ca samay mbokk ca Thiès laa làqu yi woon Cheikh Tidiane Dièye mii di doomu Ziguinchor bu amee lu ko naqari ci askan wi wala lu koy neex ci réew mi bëgg ko séddoo ak ay mbokkam Ziguinchor ma ne gis kenn wala tax nga ñëw fii loolu ci suñu yaay ay dëmboot mii loolu ci président Malick Gakou ñuy laajte ñoom lan moo Ousmane Sonko di ñëw fii dëkk ci dëkk bi nekk maire ci dëkk bi tey nekk ci sa dëkk ñu naan da ngaa daw làqu ci sa biir dëkk loolu mooy yow day fa nga dëkk bu fa dàqu di dama nga dëkk foo xam ne bi war na la faa mën a fekk toroxal la waaye say mbokk lu duñ ko fekke lii la tey parti au pouvoir di wax naan lan la Ousmane Sonko di Ziguinchor. Vous avez entendu la question vous avez entendu l'agitation ñu bëgg ñoo gëmloo ni c'est parce que affaire waaso wala affaire xeet la lii la ñu bëgg a gëmloo Sénégalais yi dox nañu yeewu nañu xam nañu Ousmane Sonko c'est le maire de Ziguinchor il n'est dans autre ville que la ville qu'il a vu grandir que la ville qu'il a aimé il n'est que chez lui waaw léegi bu ñu bëggee tere ñun ñëpp ñu dem seeti suñu mbokk ñoom mën nañoo bàyyi seen i mbokk waaye ñun àla kulli xaal duñu bàyyi suñu mbokk ñuy wax citoyen ni ko président waxee les citoyens du Sénégal yi dëkk fii ci Ziguinchor ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci ni ngeen taxawoo Ousmane Sonko et lii c'est un exemple que vous donnez à tous les Sénégalais ci bu dëgg jotee nañ ko taxaw wax ko amul dama ragal amul dama am chantier amul dama am marché amul dama am responsable boo xam ne dama je risque de le perdre dëgg la amul ñaari tur amul ñetti xet benn xet kese la am benn tur kese la am muy dëgg ñuy remercier bu baax tamit la présidente Mimi Touré ndax ñëw na fii pour exprimer son soutien au président Sonko li fi xew nag du lenn lu dul depuis ay at benn nit ak ay ñoñom ñoo décidé jël le visage du Sénégal marqué ci ay balaaf marqué ci ay cicatrices su ma koy wax ci olof rëdd ay tërgën rëdd ay tut rëdd ay ñaas ci kanamu Sénégal ci woor ci bëgg na ñoom ñoo fi gën ñoom ñoo fi am le maire bi naa mais bëgguñu ko jàkkaarloo ñu wax leen dëgg lii de moo tax ñu jël justice def ko ngànnaay ñenn la ci justice pour mu leer ñenn la ci justice parce que 99% des magistrats d'accord nañ ci lii di xew d'accord nañ ci lii di xew waaye ñenn ñi fàtte démb fàtte yàlla fàtte lépp ne ala kulli xaal waa ji li mu bëgg danañ ko ko defal mooy Ousmane Sonko war ko doon candidat mais ñu xamal leen ni incha allahu rabbi Ousmane Sonko dina doon candidat et ñu xamal leen nañ ñu xaar ndax ñun ñoo décidé investir Ousmane Sonko ci fan yi di ñëw dinañ ci dégg lu bari fan yi di ñëw dinañ ko investir moom dina ko fekk incha allahu rabbi Macky Sall bu yaakaaree ni dóor lacrymogène ak woo borom jasig gi Moussa Fall mu jël ay balu fetal
jël gaz lacrymogène woo Bokar Yàgg woo Félix Antoine Diome ñu yaakaar ni loolu dina tax ni ngeen dugg seen kër toog moom moo fi waxoon ni Abdoulaye Wade su bëggee def lii le combat pour la démocratie se fera dans la rue. Le combat de la démocratie a commencé contre lui. Le combat pour la restauration de la démocratie, pour ñu delloo Sénégal ay chartam ay dëkkam ak ay bëgg-bëggam ci wàllu démocratie. ñu guddal ndax li ñu war a wax xam nañ ko mooy ñun ñëpp patriote ñun ñëpp sénégalais simplement épris de justice ñu ngi yëkkati suñu tànk di ko teg ci wetu tànk Ousmane Sonko. ñu ngi yëkkati suñu dënn di ko teg ci dënn Ousmane Sonko. ñu ngi yëkkati suñu doole di ko teg ci doole Ousmane Sonko di ko wax ne ko tu ne seras pas seul dans ce combat là. Et c'est l'occasion pour nous encore de remercier tous les leaders et tout F24, tous les leaders de YEWI pour leur solidarité agissante et leur solidarité permanente à l'endroit du président Ousmane Sonko. ñu ngi leen gërëm di leen sant di ko remercier bu baax a baax jërëjëf. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne bii di 28 News TV bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir di jot sunu bépp vidéo bu nu dugal